wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéene kaay xëyndoo tàmbale ko Témoin quotidien nag mbégteeg bànneex nag la dal dee xëy ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias législative yooyu nga xamante ni gars yi dañoo dugaloon ay recours ngir rek ñu gàntal leen seeni candidature yéene kaay bi ne conseil constitutionnel dal dinaa rejeté booleem recours nag jàpp na ne fi ñu toll nii ñoom ñaar ñooñu ñëpp daanu mën a bokk ci élection yi moo tax nataal ba fës na lool ci yéenekaay bi ku nekk nag yaa ngay xaaxataay la ñu bëggoon amoon lan noonee bëggoon amoon ndax ku nekk bëggoon sa morom dal dee bokk waaye fi ñu toll nii conseil constitutionnel nee na leen déet waaye mbir mi moom ñoom ñaar ñi pay mën a bokk mbooleem recours yoo xamante ni ñuuxoon nañ ko foofee dal dinañ koy rejeté Walfadjri yéenekaay di xëy di amul tiit ndax lan ndax nee na liste ya bëree nag boo moytu nag ay ressemblance bulletin yu bari dañ si am ay démission risque de confusion yéenekaay bi ne loolee moo nar a am nag boo moytu si élection yi nga xamante ni ci ca la ñu dal dee dëgmal yéenekaay ne diggante nag Macky Sall ak Amadou Ba mbir ma moo ngay gën a xajam de petit meurtre pré-électoral la ko yéenekaay bi tuddee ndax coalition jàmm ak jëriñ bu Amadou Ba attaqué nañ ko daanaka fépp APR bu Macky Sall dafa décidé naka bañ a dem ak li nga xamante ni si moo di intercoalition boobee AFP Moussa Niass moo ngay accusé une démarche solitaire boo xamante ni si la ko tax a jóg moo di fexe rek bu am irrationalité Abdoulaye Dièye naka tête de liste départementale jàmm ak jëriñ démissionné na foofee ca Thiès de mbir mi naka tàmbali naa xajam de ndax boo xool naka yëf yi fu nekk lay tàngee ubbil yéenekaay bi Les Échos di naka ci détournement présumé de deniers publics portant sur 30 millions Jéggi Diop le DAGE et les fournisseurs naka arrêté ñoom ñëpp placé nañ leen à garde à vue tey jii lañ leen di defeere de boo moytu ndax daan leen jébal li nga xamante ni si moo di procureur bi Jéggi Diop enfoncé par les fournisseurs qui révèle naka fintoon yi da leen doon jox ay koppar mbir ma mujjee naa soppaliku nag yéenekaay bi di Walfadjri nee na yéen a ngi wax rek waaye marché moom gaa yaa ngay jooy de ndax prix moom fintoon yi daanaka moo ngay gën a yéeg marché bi kenn mënatu laal ndugg mi lépp a cher nag yéenekaay bi ne fintoon yi bu si gaa yi waxul nag lambay dina ñaaw bu ñu ko Tribune yéenekaay ak accusation yi nga xamante ni teg nañ ko ci journaliste bi di Adama Gueye contre Abass Fall nay leer ñoo ngay sàkku nag ab saisine pôle judiciaire nag mu dal di àddu ci mbir mi boobee jamono nag yéenekaay bi ne la ko jaaxal mooy patti pataar bi nga xamante ni ci gouvernement yi moom la ñu nekkee ñu ne déetewaay mbirum ONAS ak ASER naka daanaka teg na ci Sénégal gàcce bu yàq crédibilité am yéenekaay bi mu wax de président Diomaye fi mu toll nii la mu war a def rek moo di wax ngir dëgg bi leer ci yooyu dossier waaye mu ne patti pataar rek boobu ak léegi yeewul ci yàbbiwul ci Tribune yéenekaay ne subvention projet électrification naka par ARCOP yéenekaay bi ne gën caa tuuti junneeg juróom-benn téeméeri gox-goxaat yoo xamante ni jamono ji courant moom dañ koy dégg rek waaye mosaguñu koo gis yéenekaay bi ne bés bi le jour di kaan na naka ci thermique terre boo xamante ni si daanaka si jamono ji ña fay jël naka dañuy étouffé terre bi tàng na terre bi yéex na ba nay jafe-jafe yéenekaay bi naka ñoo ngi alerté boobu ak léegi laataa naka jiyee di fi am ministre des transports interpellé nañ ko ndax jamono ji terre bi la muy sukuraat métti na de ndax i jafe-jafe yéenekaay bi ne ndax téye ko nag arrêté comme pour le moment da du gën le quotidien dikkaat ci contrat d'électrification ASER ak AOPO nag yéenekaay bi ne am na ci lu ciy lëndëm de suul bi soow mi am na lu ciy ñuul ndax 37 milliards yi banque centrale nag yéenekaay fi mu toll nii war na indi explication jëm ci fonds de démarrage bi benn xaaj ci xaalis bi nag fi mu toll nii gaañ yi nag fayee nañ ko ay prime nga ni ma lan le mandat yéenekaay dikkaat ci engagement yi nga xamante ni ci ministre de la santé jot na koo jël waa andi gësëm ñi bëggoon a gësëm doon gësëm nag yéenekaay bi ne arrêté nañ boobee gësëm teg nañuy suuf ndax am na ci yu bëri yoo xamante ni ci déggoon nañ ko ak ministre bi mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg